Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN na sikkal abonné Daaru Maam Omar da liggéey salal muslimini alal mustafa ndaw imamil baraya safi wal qiyam salal muslimini alal mustafa imamil baraya safi wal qiyam waaw salal muslimini alal mustafa imamil baraya safi wal qiyam salal muslimini alal mustafa imaamil baraaya safi wal qiyam gaay laaj sëriñ bi ma moom fu mu sosoo yonen be sëriñam te moo yor mbiram salal muslimini alal mustafa imaamil baraaya safi wal qiyam waaw gaay laaj sëriñ bi ma moom fu mu sosoo yonen be sëriñam te moo yor mbiram salal muslimini alal mustafa imaamil baraaya safi wal qiyam waaw gaañi laaj Seexu Ndaw ma moom fu mu sosoo yonen be sëriñam te moo yor mbiram salal muslimini alal mustafa imaamil baraaya safi wal qiyam moom demul fenn siyaara xamul bàyyi kenn moom nabi moo ko yar moom may ko lii mu am salal muslimini alal mustafa imaamil baraaya safi wal qiyam moom demul fenn siyaara xamul bàyyi kenn moom nabi moo ko yar moom may ko lii mu am salal muslimini alal mustafa imaamil baraaya safi wal qiyam waaw ñi ñooy tànn beetoo da leen xaajale way da leen may idiski jotuñu doo jorom salal muslimini alal mustafa imaamil baraaya safi wal qiyam waaw ñi ñooy tànn beetoo da leen xaajale way da leen may idiski jotuñu doo jorom salal muslimini alal mustafa imaamil baraaya safi wal qiyam waaw warsak ngeen na seetam borom mboolo yee watiireek etaasak dara jag dërëm salal muslimini alal mustafa imaamil baraaya safi wal qiyam waaw warsak ngeen na seetam borom mboolo yaa watiireek etaasak dara jag dërëm salal muslimini alal mustafa imaamil baraaya safi wal qiyam sëriñ bi bëggul nger du serku du lekk riba xalaalan tayyiban li lew doo ñamam salal muslimina alal mustafa imaamil baraaya safi wal qiyam sëriñ bi bëggul nger du serku du lekk riba xalaalan tayyiban li lew doo ñamam salal muslimina alal mustafa imaamil baraaya safi wal qiyam moom sax du seet rek xemem def sax lay jëfee cër yàlla geneñ ci jaamu suñu borom salal muslimini alal mustafa imaamil baraaya safi wal qiyam waaw waqaf lay xaye moom diggante waqaaf rukon ak sujoot ak sabal suñu borom salal muslimini alal mustafa waay imaamil baraaya safi wal qiyam waaw du seet rek xemem def du kuy tollale sarxo lay jëfe ak xaqiiqa ak hikam salal muslimini alal mustafa imaamil baraaya safi wal qiyam moom sax dafay sàmmaleekam dafay segganaanam dafay sàmmi cëram loxoom ak bëtam salal muslimini alal mustafa imaamil baraaya safi wal qiyam moom ku ko dégg gëm ko ku ko gis mu doy la ku ko def wasiila joti suñ borom salal muslimini alal mustafa imaamil baraaya safi wal qiyam waaw ku ko dégg gëm ko ku ko gis mu doy la
ku ko def wasila joti suñu borom salal muslimini alal mustafa imamil baraya safi wal xiyam moom xol ba fees na ak leer tawhid lay dëkkee cër yàlla genañ ci jaamu suñu borom salal muslimini alal mustafa imamil baraya safi wal xiyam moom xol ba fees na ak leer tawhid lay dëkkee cër yàlla genañ ci jaamu suñu borom salal muslimini alal mustafa imamil baraya safi wal te xiyam moom sax waqaf lay xaye moom diggante waqaf ruko ak sujoot ak sabal suñu borom salal muslimini alal mustafa imamil baraya safi wal xiyam te nag li ñay daw suba ngoon di saakul adnaaji di taaral jamaano du teemu lëndëm salal muslimini alal mustafa imamil baraya safi wal xiyam waaw li ñay daw suba ngoon di saakul adnaaji di taaral jamaano du teemu lëndëm salal muslimini alal mustafa imamil baraya safi wal xiyam ndaxte daara yépp tas nañ école yaa ngi fees tabal yaa ngi fees ak karne ki pilim salal muslimini alal mustafa imamil baraya safi wal xiyam waaw daara yépp tas nañ école yaa ngi fees tabal yaa ngi fees ak karne ki pilim salal muslimini alal mustafa imamil baraya waaw safi wal xiyam waaw iblis sol na xol yi lëndëm bañ gëlëm amul tey gu neeg mag ko ànd ak sagom salal muslimini alal mustafa imamil baraya safi wal xiyam waaw iblis sol na xol yi lëndëm bañ gëlëm amul tey gu neeg mag ko ànd ak sagom salal muslimini alal mustafa imamil baraya safi wal xiyam waaw fa ngay seet na mag muy julli rusudatiim amul benn nganta sagante bu xolam salal muslimini alal mustafa imamil baraya safi wal te xiyam nag sax nit ko jékki jàngul xamul lum julee mu nge pertamal moom dundam ak mu jëm salal muslimini alal mustafa imamil baraya safi wal xiyam waaw na ngeen ngëb sëriñ bi te ngeen roy ci moom te toppu digleem ya bàyyi ay terem salal muslimini alal mustafa imamil baraya safi wal xiyam mbay ne man dee taamu naa man bokk ak moom jotaay dafay xob bi baakar demee say tilim salal muslimini alal mustafa imamil baraya safi wal xiyam te sax dafay yokk aw fan sabab ak texe dafay jas bu ab jaam jëlmi cig texem salal muslimini alal mustafa imamil baraya safi wal xiyam waaw man dee taamu naa man bokk ak moom jotaay dafay xob bi baakar demee say tilim salal muslimini alal mustafa imamil baraya safi wal toog ak moom dafay yokk aw fan sabab ak texe dafay jas bu ab jaam jëmee sig texem salal muslimini alal mustafa imamil baraya safi wal xiyam waaw sëriñ bi bu kàddoo rongañ tuuru suuf xol yi yépp fa ñooy jooy nga far leen yërëm salal muslimini alal mustafa imamil baraya safi wal xiyam waaw xawsu jaami hoo feeñ ci ndaam ak ndemen gi di karle juma am ku ne teg bëtëm salal muslimini alal mustafa imamil baraya safi wal xiyam te moom téere yang mu tegle da leen yër da seet njubag jaamu yàlla ci lay teg nitam salal muslimini alal mustafa imamil baraya safi wal xiyam waaw mu ngi ne teg ka moom kay deful moom waxul dëkkee moytu ak muñ jàpp ñamburam salal muslimini alal mustafa
إمام البرايا safi wal qiyam mu ngi ne teek moom tey deful moom waxul dëkkee moytu ak muñ jàpp ñamburam على المسلمين على المصطفى إمام البرايا سفي والقيم te moom xam na lépp luy ñuul lu ñooy saahiral shariha ak haqiqa la def ci terem على المسلمين على المصطفى إمام البرايا سفي والقيم waaw gisuñu tey ci Soodaan kuñ koy dendale ku dem fii ba Makka doo fa gis kemam على المسلمين على المصطفى إمام البرايا سفي والقيم sëriñ bi gisuñu tey ci Soodaan kuñ koy dendale ku dem fii ba Makka doo fa gis kemam على المسلمين على المصطفى إمام البرايا سفي والقيم te nag waaye jaayil duñu ko def njiit dafay dolli réer ndokk Muntaxa Ndaw ne ci sunu kanam على المسلمين على المصطفى إمام البرايا سفي والقيم waaye jaayil duñu ko def njiit dafay dolli réer ndokk Muntaxa Ndaw ne ci sunu kanam على المسلمين على المصطفى إمام البرايا سفي والقيم waaw jaayil duñu ko def njiit dafay dolli réer ndokk Muntaxa Ndaw ne ci sun kanam على المسلمين على المصطفى إمام البرايا سفي والقيم waaw njubag màndu ak xam te fa doon nu baax moom ñaari way juram yépp dañoo am ngërëm على المسلمين على المصطفى إمام البرايا سفي والقيم waaw ñoom fañ doon nu garmi doon nu ak cëriñ yax bu rëy la nampe ndaama mog bayam على المسلمين على المصطفى إمام البرايا سفي والقيم waaw man ki xam cosaanam tedd jombu ko ndaw Seydi Muntaxa Ndaw xam naa ay mayam على المسلمين على المصطفى إمام البرايا safi والقيم waaw doomu soxna piir la nekk saalihiina xaama baatinam waay li mooy zaahiram على المسلمين على المصطفى إمام البرايا سفي والقيم waaw naka jekka moo teey daagu lay doxe kile set te sella te loo ñul mu xam على المسلمين على المصطفى إمام البرايا سفي والقيم waaw doomu soxna piir la nekk saalihiina xaama baatinam waay li mooy zaahiram على المسلمين على المصطفى إمام البرايا سفي والقيم xëyam waaw doomi soxna piir la nekk saalihiina xaama baatinam waay li mooy zaahiram على المسلمين على المصطفى إمام البرايا سفي والقيم waay bu wootee na ngeen ba lu ngeen man tëngëw yéen huy ji Muntaxa Ndaw te yaakaar payam على المسلمين على المصطفى إمام البرايا سفي والقيم waaw bàyyi seen soxla yi wëcc haaju yépp am leen yéene dem ja seddal leen xolam على المسلمين على المصطفى إمام البرايا سفي والقيم waaw yàlla tax ngeen di jëf moom du kuy naxee takat dut ko botloo falay fay nga dem على المسلمين ah على المصطفى إمام البرايا سفي والقيم waaw du leen jay du leen njuy du leen iiru moom de caabi mangisin yi lépp ngi ci loxom على المسلمين على المصطفى إمام البرايا سفي والقيم waaw bu wootee na ngeen ba lu ngeen man dëngëw yéen uy ji Muntaxa Ndaw te yaakaar payam على المسلمين على المصطفى إمام البرايا سفي والقيم waaw ku fa jaay sa doole te caaxaanuloo balham déngi déngi kanam rek nga jëm على المسلمين
على المصطفى إمام البرايا صفي والخيم waaw bal xeeb liiru jaan ndax dangar jaan ca biir ba bal dóor doomu gaynde ngir wàllag bayam salal muslimini على المصطفى إمام البرايا صفي والخيم waaw wali yoo ñu méng amul benn xilaaf mboolem aarifin yi moo de seen imaam salal muslimini على المصطفى إمام البرايا صفي والخيم waaw Seydina Basir Ndaw ku kam pertoo ku ne tey bëggoon nga bas mu mel ni moom salal muslimini على المصطفى إمام البرايا safi wal xiyam Seydina Basir Ndaw ku kam pertoo ku ne tey bëggoon nga bas mu mel ni moom salal muslimini على المصطفى إمام البرايا صفي والقيم Basir xaafis la alim la nekk waarion yaakaar naa ko man mbay te doy loo mbiram salal muslimina على المصطفى إمام البرايا صفي والقيم Basiru xaafis la alim la nekk waarion yaakaar naa ko ñun ñi te doy loo mbiram salal muslimini على المصطفى waaw إمام البرايا صفي والقيم Basiru xaafis la alim la nekk waarion yaakaar nañ ko ñun ñëpp te doy loo mbiram dalal muslimini على المصطفى إمام البرايا صفي والقيم ayam waaw astu mag Habib Ndaw ki man buur jullit dëgg ak ñaaka caaxaan ca bee mooy mbiram salal muslimini على المصطفى tafa إمام البرايا صفي والقيم waaw astu mag Habib Ndaw ki man buur jullit dëgg ak ñaaka caaxaan tabe mooy mbiram salal muslimini alal mustafa إمام البرايا baraya صفي والقيم moom man na qaadi diiwaan te man qaadi réew mi am na ilmu shar'i xol ba xam hikam salal muslimini على المصطفى إمام البرايا صفي والقيم waaw Seydina Taaha Ndaw mu am kersakaar soxla soo ko diisaan mu jóg faj ko moom salal muslimini على المصطفى waaw Imam el Baraya صفي والقيم xiyam waaw Seydina Taaha Ndaw mu am kersakaar soxla soo ko diisaan mu jóg faj ko moom salal muslimini على المصطفى tafa Imam el Baraya صفي والقيم waaw Seydina Taaha Ndaw mu am kersakaar soxlu soo ko diisaan mu jóg faj ko moom salal muslimini على المصطفى tafa Imam el Baraya صفي والقيم te moom woyof lool la deefoon te neexoon na dey taam tegiin ci képp kuy magam salal muslimini على المصطفى Imam el Baraya صفي والقيم waaw Seydi Muntaxa Ndaw sa yaay wàcc na kuñ ne moo la jur tey kooka am na ndam salal muslimini على المصطفى Imam el Baraya صفي والقيم waaw ku sab xol xëñaanut xam ne mooy sa ndey tey fokk yàlla buur bi jox ko ab añam salal muslimini على Mustafa Imam el Baraya صفي والقيم waaw yaay Sawdatu Ndaw sëy na boo gore njaay lewet lool ta sedda yomb mooy jikum salal muslimini على المصطفى tafa Imam el Baraya صفي والقيم waaw foog mu am lu baax kook yàgg lañ ci ñaan yal na yàlla barkel dooma mag sëtam salal muslimini alal mustafa إمام البرايا صفي والقيم waaw yàlla mi falab jàmm moo fal xaasi njaay jox ko te dangam ga yal na jëm kanam salal muslimini alal mustafa Imam el Baraya صفي والقيم waaw yàlla mi falab jàmm moo fal xaasi njaay jox ko te dangam ga yal na jëm kanam salal muslimini على المصطفى Imam el Baraya safi wal قيم waaw lim fi am da ko xeeb barke xaj na ca yal na yàlla barkel lépp lum fi am salal muslimini
على المصطفى إمام البرايا سفي والخيم waaw ku am Seexu Ndaw mi xaama looy xelaat soxna Faatu Faal maa ngi koy gërëm salal muslimiin على المصطفى إمام البرايا سفي والخيم mu ne jigéen ñi ci kër gi xam naa seeni mbir man jikkoy hóoru ay ni moom laa xam ci ñoom salal muslimiin على المصطفى Tafa imaamil baraaya سفي والخيم kon jigéen ñi liggéey leen te def ndir yàlla la maam astu daan daw gis ngeen tay payam salal muslimiin على المصطفى Tafa imaamil baraaya سفي والخيم waaw billaay maam astu njaay ngam bi maa ko yéem ku ne tay Sénégal gis nga ay mayam على المسلمين waaw على المصطفى إمام البرايا safi wal xiyam da leen def morom yéen ki de seen morom waay ba leen def morom kat ki de seen borom salal muslimiin على المصطفى Tafa imaamil baraaya سفي والخيم waaw da leen def morom yéen Dagula. ki de seen morom waay ba leen def morom kat ki de seen borom salal muslimiin على المصطفى imaamil baraaya سفي والخيم waaw da leen def morom yéen ki de seen morom waay ba leen def morom kat ki de seen borom salal muslimiin على المصطفى إمام البرايا سفي والخيم salal muslimiin على المصطفى إمام البرايا سفي والخيم صلى المسلمين على المصطفى إمام البرايا سفي والخيم رضي الله تعالى عنه asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jërëjëfal Mawlana Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw di nuyu mbokki julli di nuyu mbokki taalibi di jiital ci nuyu bi ki yàlla jiital muy xalifa Cheikh Mouhamadul Basir ñaanal ko yàlla yàggal ko fi lool te may ko wér moom ak rakam yëpp ak magam yi fi nekk yëpp yàlla yàggal leen fi te wéral leen. ñu ngi nuyu mbokki julli di nuyu mbokki taalibi di leen baalu xaq ci koor gi ñu jóge ko di leen baal xaq di ñaan yàlla boole ñu baal ñu teewee ko ay déwén su ko defee ñu ngi ñëwaat fii ci kët Mawlana Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw ànd feek ñi ñeen fi ànd ak Cheikh Ahmed Tidiane mu soxna Xadijatul Kubra yal na ko yàlla yërëm te yokk leeram ca barsaq yàlla yégal ko ca barsaq Sidi El Hadji Omar Ndaw barsaq Sidi wujud sallallahu alayhi wa sallam ànd seeg Sidi Mouhamadou Tahir ibnu xalifa Cheikh Mahamadul Basir yàlla na fi yàgg lool te wér moom ak njabootu Sidi El Hadji Omar Ndaw gi ànd fekk itam borom KBN Sidi Habib Ndaw mu Sidi Mahamadul Basir yàlla na fi yàgg lool te wér di nuyu di siyaara ñëpp di siyaara njabootu Sidi El Hadji Omar Ndaw gi sët yi yu góor yi yu jigéen ñeeg ak taalib yi ñu ne ci bitim réew ak ñu ne ci Sénégal ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaara di jaajëfal itam ñi fi jaaroon ci weeru koor yi doon fi def ay émission di waxtaanee ci wàllu koor ak sëñ Mouhamadou Moustapha mi doon fi def itam tafsir alquran bi ñu ngi koy jaajëfal di ñaan it at mu jot yàlla nañ ko yàgg fekke tam yàgg kay man ñu ne bàyyi loo xel itam seen bi di KBN ngeen abonné ci seen bi mboolem koo xam ne yaakaar nga Sidi El Hadji Omar Ndaw na nga bàyyi xel télé bi ndax télé bi léppam luy jëmale kër gi kanam la léppam lu yokk kër gi la kon képp koo xam ne bëgg nga kër gi yokk te nga bokk ci kër Sidi El Hadji Omar Ndaw na nga bàyyi xel télé bi di ci abonné di partage vidéo yi di amee itam su ko defee ñu ñaanal borom télé bi yàlla yàggal ko fi may ko kàttan may ko doole fépp fu mu bëgg àgg ci télé bi yàlla xàggale ko fa su ko defee itam tey dañ ñëw ànd ak Cheikh na Ahmed Tidiane Ndiaye mi nga xam ne moo daan waxtaanee jaaru Mawlana Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw ñu commencé woon Medina ba Daaru Salaam waaye dañ ko posoon ndek xat-xatu jamaano moo tax ñu arrêté ko xat-xatu jamaano boobu nag yàlla xam ne lu mu ci teggi moo tax ñu bëgg koy commencé kon dañuy bàyyi Cheikh na Ahmed Tidiane ci yaay mu nuyoo rek waxtaan ak ñun incha allah. jërëjëf sëñ Yusuf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu ñu ñuy déglu dañuy seetaan ñi ne si réew mi wala ñu nekk bitim réew mboolem fu taalibe Sidi El Hadji Omar Ndaw ne ñu ngi lay nuyu di la siyaara di leen ndokkeel waaye mboolem fu soppeem ne waaye mboolem fu jullit ne ñu ngi lay nuyu di la siyaara di leen ndokkeel ci koor gi nga xam ne génne nañ ci di jiital si nuyoo bi ak siyaara bi suñu xalifa Cheikh Mahamadul Basir yàlla na fi yàgg lool te am jàmm
ak mboolem njabootu Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw di siyaare borom Daaru Salaam di tëbb ci moom di ko ñaanal yàlla yokk njéggalam yokk yërmaaneem gën a yëkkati maqaamam gën a yëkkati darajam ci barsàq ak mboolem njabootam gi nga xam ne jiitu nañ ak mboolem jëlit dëgg la sëñ Yusufa ñu ngi doon waxtaanee Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallaahu anhu lenn ci ay mayam yoo xam ne nit xam na ko te sañ koy wax wala lenn ci jaaram yoo xam ne moom nettali na ko ngir ñu di ko waxtaanee jubluwuñ dara ci waxtaanee ko lu dul ay taalibeem fu ñu mën a ne ci kaw suuf xam seen sëriñ bi ñu topp fan la jaar dana baax lool ci ki topp mu xam ki mu topp lenn ci saayiram loo xam ne nit mën na koy xam te sañ koy wax loolu moo waral ñuy waxtaanee mbiram Seydi Hadji Omar Ndaw lépp lu ma ci wax man su daanoo ñeme naa waat ni dëgg la ndax lépp li nga xam ne fekkee wuñ ko moom moo ko fekkee woon moo ko nettali lim fekkee ñu nettali ko moo ko nettali léegi ñi nga xam ne nag bi muy xam ñi ñu ko nettali ñu ngi ko teewee loolu moom dëgg la ñoo ko nettali kon ñett yooyu ñoo fi ne li nga xam waaw li nga xam ne borom Daaru Salaam fekkee wut ko ay maamam ñoo ko dund ñoo ko nettali moom waaw li nga xam ne moom moo ko dund ay njabootam ak ay taalibeem fekkee wuñ ko moom moo ko nettali mu nettali ko li nga xamee ni ay taalibeem ak i njabootam ak i doomam ak sëtam ñoo ko dund ak moom loolu dañuy nettali moo tax lu ñu fi wax dëgg fettali nettali ñu ko ba léegi moo tax ñett yooyu moo dajee suñ kàddu ñu di ko wax ñeemewuñ koy waxal lu dugg noonu xóotaluñ ko daraja ki ko jox daraja kum jox daraja dañ la xam mooy Jabbaar subhaanahu wa taala damay wax toujours ne borom daaru demul si dëkk yu mag yi ngir ñu xam ko binduwul leetar kenn xawul kenn pour ñu ànd ci diina naka jekk fa mu mase ne dafay wéet moom ak boromam waaye jikkoom jële yàlla bëgg yenn si julli ñi jikkoo ko mu tàggat nit ñi ñu seet si ko mu yar leen ñu amee jikkoom ji moo tax fu ñu ne ñu xam leen lii la ko yàlla defal doo dégg mukk ñu ne ba mu demee ci dëkkam nangam doo ko dégg de la ngay déggee mooy ba ma jógee seeti ko te dëkk bi nga koy seeti benn kët lay doon waaye jikko yi ne si moom boobu kuy dox si kaw suuf moo la gën a rafet jikko waaw borom Daaru Salaam lii la ko yàlla defal te it ti bàyyi ya min loomin wa min xawarin wa jubni wa sooy yaa muddi yàlla jikkoom ji dafa yàlla na ko na nga si génnee soxot amul ci de ragal xamul ci jikkoom ji moo tax jikkoy Seydi Hadji Omar Ndaw képp ku ko jikkoo gox ba nga ne dañ lay xam ndax jikko ji dafa tumuraanke jikkoy rasulullahi rek la jël te bul fàtte ne jikkoy rasulullahi mooy lan mooy alquran Seydina Muhammad jikkoom yëpp jikkoy alquran kon Seydi Hadji Omar Ndaw jikkoom yi jikkoy alquran soo si jëlee benn muy tabe moo ko gën a def koy tabe soo ne tabe ba ñëw si borom daaru da nga xam ne moo gën a tabe ñëpp soo ne baax moo gën a baax ñëpp boo ne yërmaane moo ko ëpp ñëpp boo ne ragal yàlla moo gën a ragal yàlla ñëpp loo jël si jikko ji rafet rek borom daaru jikkoo na waaw ndax jikkoy rasulullahi moom la jikkoo moom Seydi Hadji looloo tax nit ñi seet si ko ndax booba loolu dafa tumuraange si jamono ku ko ñëw seet si da nga fekk mu nekk nit ku lewet hubbil la ba nga foog ne yow rek lay waxat looloo tax léegi-léegi mu wax ak nit dara ba koo ko foog ne moom rek la ko fekk wax na ko keneen kii la ñuy waxtaane lu ñu wax si moom dëgg la lu ñu wax si moom dëgg la kenn mënuñu koy tey wax na dañ taxaw waxtaanee may Alaaji Omar Ndaw yi mayam yu mag yi si nit xam sañ koy wax dañ ko wax ñëpp di ko dégg ñoo xam ne ñun képp ku ñu gis ba ñuy naw xam nañ nday waaw nday ji ñuy nampee mooy Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw xam nañ wasila waykat ba def noonu ko jàppi leen sa moom sanadu jubluwut ku dul samadu qul huwa Allahu ahad yàlla may na si nga man Seydi Hadji Omar Ndaw mën na wéeruwaay loolu sax ñun nag mooy suñu wéeruwaay moom rasulullahi mooy wéeruwaay maa ngi liir léegi waqadi liqaan wa tabsira wasilatana bi safi fadlika yaa xakamu yàlla rasulullahi mooy wasilam kon ñun liñ nga xam nañ ko ki ñuy waxtaanee réeréewuñ ko tuumaaluñ ko dara sosaluñ ko dara du dañ bëgg a wax di wax kon képp ku ñuy dégg na nga xam ne lii moo jiitu suñ kàddu li ñuy wax dëgg la bu toogoon moom suñ kanam ñu mel ni ñuy def li nii ndax duñu wax mukk ne du dëgg wutuluñ ko tuuma wutuluñ ko noonu jaxasuñ ko kenn waaye ki ko ngëb duñ ko amelee ku ko ngëbut loolu moom yàlla moo ko def suñu xol bi ki ngëb borom daaru mu jaral ko lu ne duñ ko amelee ki nga xam ne suñ bi jaralul ko dara déedéet ndax kooku xamul si ñun toog nañ ne di ko waxtaanee si télé bi léegi si ay maamam ña bayee ko woon ca région Fatick muy Koddu Loum ak Fadim Sarr fañ jaar ba ci ndaama ay maamam ya bayee ko Nukumaan muy maamaali daaw ak yaayam daawa toog fañ jaar ba ci ndaama loolu waxtaanee nañ ko ñëpp déggu
ñoom nañ lañ dundee ndaama nan lañ fa takkantee ba ay njaboot génn ci seen diggante nan la Maam Ali jëlee way juru si Alaaji Mandaw nan la dundee ak moom nan la si Mandaw ganee jamono waxtaanee nañ ko nan la jàngee alxuraan wax nañ ko jàng moo xam ne mas da am Alaaji Mandaw ni mu jàngee alxuraan ba léegi xam la gut si ñaareel waaw maa la wax loolu njàng moo xam ne yaa ngi téye xet de sàmm terewul la it ngay bay rombay ne si caa wala def alquran bàyyi ma ko firil alquran ca waxtu woowu la def damaan xawsul waraa ci suñu borom looloo wér de loolu li nga wax noonu moo wér dafa ngëb xet di jaas di sàmm ñu koy jàngal muy jàng de tëri ba mokkal téere bi yàlla bi ci caaw bi ci ab gajjo sa maam xet la xam ne topp ay nag yu bëri ak i xar ak i bëy da leen sàmm duñu ruudal kenn su bëccëgee mu dajale leen benn digg ñu taxaw wenn nag du dem ndigalal sama borom subhanahu wa taala wenn bëy du dem wenn xar du dem fi mu leen groupe leen ñu taxaw ñoom ñëpp fa la ñuy taxaw bàyyam ñëw toog ak moom ca roon garab ga déglu ko ba lim bi ni tey mokk rub mu jox ko binam ngoon mu toppaat nag yi waaw borom daar waaw ni mu sàmmee yéeme na masa ruudal kenn te maa ngi lay wax ne maamaali mu ngi amoon wenn nag woo xam ne benn béjjën la amee waaw ñu koy wax pelle waaw bi bi commencé yëf yi dinaa ko waxtaane bu baax nga xam ne nag wa xamul sàmm bu mas a sàmm gétt ak maamaale gi ba gis ko fu mu juree doom déedéet xamul sàmm buy waaw te amul sàmm bu mas a topp nag yi wala mu fanaan si gétt ga ba fekkee fu nag yi amee doom kenn musu ko gis waaye keroog ba borom daal commencé sàmm ci la nag wi xam ne ki ko topp di dàq ëllëg mooy doon xalifa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nag wa pelle la tudd kon sa maam nii la jàngee alxuraan nii la ko mokkalee foog ñu koy wax réew mi xam ne ku mel nii mu ngi fii si réew mi loolu tax ñuy wax ku mel ni Alaaji Mandaw mu ngi si réew mi kon ñi wax seen bàyyi ñoo dàq alxuraan la ñoom juum la ak ñàkk xam wala bëgg daraja waaw juum la wala ñàkk xam wala bëgg daraja waaye si Alaaji Mandaw alxuraan moo ko dàq ci réew mi ak bitim réew maa la wax lii xet la nga di jàng alxuraan ñu koy jox par këyit di ko jox par sumun di ko jox par nissu di ko jox par hizib di ko jox par juróomi hizib di ko jox par fukki hizib di ko jox par fukki hizib ak juróom di ko jox par ñaar fukki hizib ba mokkal kaamil ci Alaaji Mandaw suñ la laajee borom daaru ci xalal la jàngee alxuraan ba mokkal ko masul see gàtt juróom fukki at du si gën a doy waar nag gàtt du si rungi du si laayambo du si sàdd jag-jag juróom fukki at 50 ans te ba mu ko waxee dundaan na ay at kon juróom fukki at lu teg ngay wax rek suñ maam jii ñuy waxtaanee foog waa réew mi xam ne ku mel noonu kaa nga mel noonu mu ngi fi si réew mi ndaw la sant dëkk bii ci la dëkk waaw ñun mooy suñu sëriñ boo déggee wax Alaaji Mandaw kii mooy Alaaji Mandaw Alaaji Mandaw xaafisu Qur'an la ku bëgg a xam danga ko topp alim loon di xaafisul Qur'an yi moom di kaasiful kurab bi moom di baasitul maxruuf yi moo de meloom dëgg la wax naa ne kenn du moom rijaalu laay du seen morom fa gaaña xem la teg ndëgum fa sës rëkk ci suñu borom li nga wax lu wér la jël ko par benn tomb ma tontu la ba mu jeex da nga ne xaalim la woon wax naa alxuraan ji xaafisul Qur'an la wax naa alxuraan ji xaalim la woon bàyyi ma ko jàngal téere xam-xam yu ndaw yëpp ba mu pare dem jaamaan xàggali fa la des ba téere xam-xam yi jeex kon xaalim la nga teg ne xaafisul Qur'an waaw kaasiful kurab da daan xuñ ñi njàqare moom si Alaaji Mandaw radiyallaahu anhu dana am taalibeem bu tukki ay robel jàpp leen rangale leen da ray ba mu des ñeenteel bi di taalibeem bi jabu ci mbaqam si Alaaji Mandaw toromi baatin la radiyallaahu anhu waaw yaan ba béré ne yaa Mawlana si Alaaji Mandaw xeeti la sa taalibe bi ñu ngi reye ñett ma dese buñ leen reyee rek man lañ see teg ñu rey ñaar ña mu des kenn raykat ya dégg bomb bu tàkk tël ñu daw ñoom raykat ya ñoom ñi ñoo rey daw rëcc kon moom kaasi ko kuréel dañ ko ñu njàqare te ma wax la lu tax ma ne la kaasi ko kuréel bi la man ñii maa ne son baay moo ne ma dëkk na si dëkk bii di Daaru Salaam da liggéeyee dëkk bu ñuy wax caare da liggéeyal ay naar ñu jox ko xalal yu bëri ay millions mu leen di jëndal gerte mu taalibe Alaaji Mandaw rek taalibe mbokkam taalibe bu ñëw rek tibb si gerte gi ñii tibb da ndaay ñii tibb da mba ñii tibb da yëy ba bam calculé dafa daanu waaw sama baay ma ko dafa calculé daanu
xoo benn rakam ju nekk Dakar ñu koy wax Baye Babou Ndiaye mu ne ko calculé ma koo calculé gis na daanu nga mu seen mboromi mbokki commerçant mi si caare ñu calculé ko daanu nga xanaa kon daanu na mu waree fa wele pétal tey xaddiyam ñëw xetle ko ci sëriñam fekk borom daanoo ngi toog si xayam gi nuyu ko wax ko ni yëf yi demee sëñ bi ne ko loolu doy na waa dëkkal mu dëkk mu ñaan a tëfli mu ne ko boo demee dara du xew naar yi muy jaayal ñoom ñëw calculé na gis ne mboolem kuñ financé ci Sénégal ak kuñ financé ci Afrique de l'Ouest soo bàyyi moo ci gën moo ci gën le moo ci gën le te moom calculé na te moom calculé na te daanu jëli rakam Baye Babou Ndiaye sa gannaaw raay mu ñëw calculé ne ko daanu mbokk commerçant mi calculé ne ko daanu naar yi ñëw calculé ne ko yaa man ñëpp yaa gën a rafet la ñëpp maqaamam sëriñam la si de la jamono soo bàyyi moom wax lii mu ngi dund xemul ca ñu ne ko gannaaw yaa gañe ñëpp dañ la defal devise waaw dañ la defal ndàmpaay juróom-ñaar fukki junni si jamono jooju ne ko Afrique yëpp yaa fi man képp ku man si Afrique bi nag dañ lay jox coupe bi juróom-ñaar fukki junni laa jox dañ la koy def campagne ba jeex mu ñëpp si Daaru Salaam naaree bayee ko nu mu tuddati France ñëw dugg si otoom da wër xam nga téléphone ñëw caare ñu ne leen ko ñibbi na Daaru Salaam ñuy laaj ci Daaru Salaam bee si fi boobu nag boo gisee nit ko xonq si dëkk mu am oto da ngay foog ne tubaab yi ñoo ñëw jàpp si nit ñi naari ñëw sa Daaru Salaam gii kër gu ñu romb ne la wéyee Babou Ndiaye Babou Ndiaye la ñuy laaj nga ne xamuñ ko waaw foog na fi ñu ko jàpp te xamuñ nit ñi ay naar leen ñuy wër dëkk bi ñoom itam ne duñ ñibbi ba tasee ak maami kii maam moon mbom bi moo gën a dëgg kuy dul ko Alaaji Man Ndaw du juum mukk tuddee woon na ko Muridu Saadix kon Saadix googu moo ko topp ñu tasee ak moom ne ko Babou Ndiaye la ñuy laaj mu ne topp leen ma moom jàppul ndax dañ koy jàpp wala jàppuñ ko dëgg la rek laay wax kenn gënu ko dëgg te mu ngi fii taalibe sëñ Ndaw la li sëñ bi def si moom néew na si kum ko def waaw mu ngi fii li ngay wax ne ron ker du ci mbaar rek moo ko jàpp xëy bu génnoon ker gi ñu dégg ko de xam ne xam sëñ Ndaw am na si ñum def xam bañ fee teg ba xam te mel ne xamuñ te ñoo gën a xam ku ne kooku ca la bokk kooku moo leen jiital ba si sama baay mën leen Babou Ndiaye ngi ñu ne ko yow lañ doon seet dëkk bi kuñ laa nga ne dëkkoo fi mu ne fii laa dëkk de ñu nga di kub ba jox ko teg si juróom-ñaar fukki junni kon boo ne moom mooy kaasibul kuré bi man la dëgg la kii mooy Mawlana Seydi Alaaji Man moo gën a te mën a jox njekk ñëpp njekk moo ko dàq jox soo ko xañaan moom da lay may waaw boo ko xañaan rek mu may la waaw soo ko rombee ne da nga ko baax yow boo xewlee moom mu ñëw ndokkeel la cëlal ma la waaw boo ko meree moom mu ñëw jokk boo ko daggee moom mu jokk la soo ko xaayee moom bu amee may la ndax xam na chef de canton bu nekkoon fii si Nioro kontor ko ba ëpp te mbokkam la si jullit di mbokkam si der di làkk wala comme moom waaye bañ sëriñ bi rek kuñ xam la fii la dëkkoon su ko bëggaan jéem a toroxal day xaar bañ na fajaro gàmmu mu ñëw di ko laaj fii impôt bi fii waaye borom daaru du toroxal kenn ndax yàlla ko teddal ku yàlla teddal doo toroxal kenn fanaan teg dëgg dolu boo xëy ba pare mu jël fay ko mu dem te kooku bu ñu rayaan gëléem yi gàmmu sëñ bi day jël tànkam gannaaw ba ne nañ ko yónnee kon moom baasitul maxroof la moo tax ah sallallahu alayhi wa sallam waaw ku lay xëy nga jox ko kookoo gën ñëpp Sëñ Ndaw moo tax mu gën ñëpp kon jàngale woon nañ ko niñ jàngee alxuraan ne nañ xamul ci réew mi mu ak nam dundee ndaam kenn mësu ko dundee sa waajur moo gën a bëgg baayam ku ne sama baay nee na ma toog naa Sëñ Ndaw mu may wax ci baayam di mu wax ci baayam ba man mii nga xam ne gisuma baayam su ma doxoon ba si ron garab goo xam ne fukki nit dafa ne ñu ne ma Baye Alaaji Man Ndaw mu ngi si mbooloo mi su ma xoolee daa xam kan la waaw ndeg Sëñ Ndaw nam daan waxtaanee baayam daanaan wax ni bopp ba mel ni bët ya mel su meraan nu muy mel su kontaanee nu muy mel suy dox nu muy mel su toog nu muy mel su daan jàng alxuraan nu muy mel nee na ko sama baay mas ta lekk si ñaari ndab maamaale daaw Baye Alaaji Man Ndaw mas ta lekk fii jog lekk fii ñu indi maafe ba si kanam indi soos mu jóg dem soos bi doo am benn ndab rek mas ta lekk ronam it bam jeex mas ta lekk ronam rek beneen ron mas ta jiitu si ndab mas ta mujj si ndab kii waaw Alaaji Man Ndaw yàlla daf ko tànn lay bàyyi de maamaali nii la meloon laa la wax waaw mas ta lekk si ñaari ndab mas ta lekk ronam bam jeex mas ta lekk ronam rek beneen ron mas ta njëkk si ndab mas ta mujj si ndab maanaam force dana am ñu ko njëkk yor ba lekk mu doo ko yor force dana am ñoo xam ne moo leen di njëkk jox
doy loo ko kii mooy bàyyi Alaaji Mandaw ana lii nuñ koy noppee duñ ko wax soppi mi bëggee ko xam nga man ñi ma tax di wax ñan la mooy soppi Alaaji Mandaw yi radiyallahu anhu ñoo ma tax ñoom ñu laa da bëggal waqat zarar riwaayuta dañ leen bëggloo wala nga dégg fa le mu ne muhammadun arraba naasi manaaqibu waaw sooy waxtaanee ay mayam nit ñi di julli ñi dañuy bëgg man mii Cheikh Mandaw noonu la ma ne bayeekoo naa foofa mu jàngee fa alxuraan bi mu demee jaamal daara ja nam dundee foofa amul gune taale bi gu ma seen si daara gu dundee noonu ku Alaaji Mandaw déedéet nee na fa juróomi at kilifaam ga muy borom daara ja mosu koy wax ni nga defee du noonu basta moo tax ñu ko doon seetlu xam ne kii kenn la si jamono juróomi at kenn mosu laay wax lu tax nga def nii kenn mosu laay tere dara lépp lu ñuy tere xam nga ko doo ko def lu ñuy digle xam nga ko yaa ngi ci nii la sa maam dundee jaamal moo tax ñëpp nag yéemu ci moom ñëpp borom daara nit ku doy waar juróomi at moo tax am na doomam ju ko niru taawam ba sëñ Moustapha waaw am na taalibeem tay Cheikh Mandaw boo xam ne ñoo bokkoon néeg nee na seede na si moom loolu nekk na ñetti at yoo xam ne mosu ko wax may ma jàll fu nit di jaar du fa toog ba nga naan ko may ma jàll moom Moustapha waaw moo Moustapha ma sa toog si koñ lal nii daay wéeru ci taax ma rek kenn di ko wax pusal ma toog bàyyam la niru bàyyam juróomi at la am jaamal waaw juróomi at kenn mosu ko wax lu tax nga def lii kenn mosu ko tawat kenn moo gën a neex baat kuy neex baat borom daara moo ne dana toog si daara ji di jàng baat bi gis nga li si yàlla def xaqi maqaali kàddum gi day dëgër këkk nee na jigéen ñi koy romb dem di roode si teen ba booba teen bi fajar ngay dem doo ko am ndox dañuy mokkal li muy jàng moom borom daaru moom jëm jigéen waaw ngir baat bi li muy yanji ak li muy leere foo toll yaa ngi dégg baatam bi Ibnu Malik laay nekk di ko nafat nee na junne wéla juróom-ñaar téeméeri toog na di ko déglu boppam ba mu jax tàkk mu xam ne ñett téeméeri yi ko mokk na jigéen ñi dañ doon mokkal woyi Ibnu Malik yi waxu alxuraan gi de moom si ba muy jàng Ibnu Malik ba mooy jàng Ibnu Malik jigéen ñi koy romb di dem ci teen ba di root jigéen ñi dañuy mokkal woyi ngir làmmiñ ñooy barke bi si yàlla ak fasaa gi ak leer gi làmmiñ ak set gi su waxee doone lu mu wax bu toogaan fii di gàmmu duñ takk rajo loo sori doone lu mu wax déedéet day mel ni wax ji day béyee ko foofu di seppeeku di dem ci kenn rek par kenn allahu akbar waaw kenn du la wax loolu fi ne dañuy takk rajo nga naan lu mu wax kon kenn la si jamaam dëkk bi daan fee del ñëpp toog ci suuf muy wax ñu di ko jotale su ne waxee fu ñu toll di dégg kàddoon loolu la jaamal la ko tàmbalee jigéen ñi koy romb rek mokkal bay waaw mais mokkal bay bi kon xam nga ne sonn na fa si njàng kaang fóode la fa yóbbaale muqaddamu tijaan la fa yóbbaale imaam la fa yóbbaale ndax moo gis di bàyyam ne fa juróomi at nag nëbbaloo la pour xam-xam bi mu soxla mu ne si moom buñ xamoon ne nii la toll ñëw rek xam na yoo xam ne ni duñ ko def la te bëgg na fay liggéey sonn comme ñëpp ndax mu jëlee fa barke masta fanaan fenn nga di ko teral te moom du la teral mosu ko nangu keroog boo ma bindi kaamilam ba ca tund bala nga loolu la waxoon de bàyyi ma ko feebal ne ko demal bindi kaamil mu ñëw mu ne ko fii sa kër la doo fi def dara bind rek nga fee ne mu ne ko déedéet loolu man du ma ko def fu ma ne daa la liggéeyal sama ñàkk doog da lekk yow sa wasak moo tax boo demee si waaqi bi da nga fekk wenn woy boo xam ne ñi koy siyaare te waxuñ ko xelal siyaare bi moo tax mu woy ko da ngay ñëw rek waaw jox ko dara jox def ñooy wax naa ñoom bi waaw wax fir sunoo bi mixtaan bi laa sabab bi su fekkee am na ku ma jox dara dem bàkkaaram sa jégal moo am na ñoo xam dañuy ñëw ne siyaare jox duñ la wax yàlla bi duñ la wax yàlla bi loolu moo tax kon moom li mucc na ci côté bu ne mucc na ci xam nga am na taal wax dañuy ñëw rek siyaare sëñ bi jox la addiya dem su fekkee bàkkaar am na ci nee na yàlla jégalal bàkkaar boobu ndax waxul sabab bi kon Alaaji Mandaw ku mucc la ku ko roy da ngay mucc ma ne ku topp Alaaji Mandaw xaju na nga jëm ba xam ne ku may weddi ku may weddi rek ma indil ko firnde bu gaaw dajeeg Cheikh Omar texe la di dajeeg ku mu dajeeg texe la de dajeeg Cheikh bi du fexe la du fexe mayu yàlla mooy sang bi ma ne xànd ak man day mënu ko sëy bàyyi mënu ko ñaan góor suñ jaay jëlul ko xaas ak sens loolu la waxoon de xànd ak man loolu benn am ko doy na ci sens benn taalibe la ko wax borom may la ko bëri xaas ku bëri xaas la war na ñëpp a jóg da ko taas sàkku hit mayam sang bi looloo tax na ñun ñu koy taas ñun ñëpp ko war a taas rawatina ñi ñëw
tibb ci moom ci mbalkam mi moom mooy borom mbalkam mi nga ñëw tibb ci mbalkam mi ñibbi yaa war a wax nit ñi ne man ci mbalkam diw mii laa tibbe baat nu yëpp xam ko ñooñu ñoo ko war a taas ñim tibbal te xorul leen ñim xàndal te naxul leen ñim jëriñ te lorul leen ñii ñoo ko war a taas te ku mas a xàndal lorul la lu mu lay def daf lay jëriñ ku mas a xàndal xorul la data boon te nekk ko xir dafa tabe ñam ya raw na matar dëgg la mooy ki doonu xayru bashar ci meloom tabeem sang bi jikkoy Rasulullah mooy jikkoy El Hadji Mandaw jëmmi Seydina Mamad mooy jëmmi El Hadji Mandaw kon kële risaalatu laa ne woon dëgg la ak nubuwwatu kili wilaayatu laa ne waa ji nekku doon nabiyu waaye ku roy la woon nabiyu dëgg la lim siiwee de mooy sunniyu màgg mbir la def sang bi ci ron baaraam mii la toog sëy rajo ku ko réeree tiim ko di ko bëgg a def loolu wuute sunna mu ne ko man ma def lu wuute sunna bañ koy def jaral na ma ñuy dagg sama cër yi par benn kooku ma ñun kan ma ñooy jaay sunna moo tax ku ñëwee woo naan ñun ñuy ahlu sunna duñ loolu yow ba nga doy ahlu sunna yàggul ñun dañ juddu nekk ay ahlu sunna waaw seetal kii woyu mbind rek wax dëgg ne rek taabi'an li sunnati maal mulaqaat la wax naa topp sunnay Rasulullah bu ma ko wàcc waaye naa dajeeg borom sunna si te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam taqini bu faasan li sirati sariya Rasulullah nag ba tànn ma doo koo xam ne ma koy wëttu ak mbiram ma daf ko wëttu mas sa def lu wuteeg sunna joxe na ngànt si ndaw soo xam ne dafa jam tuñ kat kii mu nag moo taxawal sunna kenn du ñu jaay sunna ñu mukk gis nga borom daal sax boo ko royee xamal ne roy nga Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax moom Rasulullah rek la roy maa nga ne woon di jaamal nee la nam fa dundee xorma jam jox dëkk ba xorma ji xorma jam jox jaamal xorma jam leen jox ëpp na xorma jam jox ñoo ko doon jàngal ëpp na ndax ki koy jàngal xam ne ni kii ku xam la doog a dikk waaye mosul fay jaay dayo saka dafa jaay daraja loolu mosu ko nangu mosul fay jaay daraja mosul fay jaay dayo juróom-ñaar yam fa ne daraja te masul di jaay daraja du ko jaay mukk tool ya rek ak jàkk ja ndamal diina mooy sang bi ndamal diina la te ndamal diina li Sénégal la feeñee kon waa Sénégal nañ di sagoo Seydi El Hadji Mandaw di ko tiitaroo xam ne ndamal diina la nee na fa juróomi at kenn jéppul ko si dëkk ba keroog ba mu tàggooyee ne daay ñibbi ñëpp doon jooy la tax ñuy jooy mooy ki nga xam ne bu la toppalee dootoo fàtte mu ngi bëgg a dem muy Seydi El Hadji Mandaw soo ñëwee ne ko fii laa dalee mu wax ko ba fa nga yem da nga ci dégg fukki maanaam Seydi El Hadji Sëriñ Wuli Tuuri mii rek loolu la xamee ne waa jaa ngi nii waaw toppal la benn darsu nga dégg ci fukki maanaam yu bokkut ak yi la sëriñ ba wax kon nga xam ne kii mooy borom yi fi dëgg moo tax ñëpp na doon jooy waa ji nga xam ne bu la toppalee nga dégg ci fukki maanaam mu nga tàggoo di dem ki nga xam ne boo ko tooñee mu jéggal la soo ko ñaanee mu mañ la boo ko xañee moom bu amee sedd la mu ngay dem ki nga xam ne dana fi juróomi at merloowul kenn mënu ko merloo tooñul kenn boo ko tooñee mu jéggal la jotewul fekk kenn dara kenn sikkul ko mu ngay dem te booba ndaw la mu si ñaar fukki at ak juróom-ñeent ñoo xam ne kii dañ ko déggal la tiitar la si jaamal El Hadji Mandaw jaar na daaray jaamal tiitar pire waaw dem na fa juróomi at loolu tiitar pire la keroog ba may dem dafa laaj ci yoon wa fu mu jëm fii bawut fi ndey bawut fi baay xalaat jam doonoon si baayam maye na ko te yàlla tax ndax mu jeg ko xam-xam bi waaw baayam a poon nag ku ne te sëñ bi gisoo sa maama ay nag daf ko maye te yàlla tax moo gën a tabe kuy tabe moo tax ñun kenn du ñuy jaay tabe suñ maam moo gën a tabe kuy tabe radiyallahu taala mu nga jublu ngaam bi maama ma ko sanc ragal yàlla taxoon mu sanc ko foog nga xam ni wër El Hadji Mandaw ñan lañ bala mooy feeñ moom ragal yàlla képp maa le ko ñu kura moo gën a ragal yàlla kuy ragal yàlla suñu woon ne na wali pire la te moo jur ma nga si njaay lu tax ma ne la ragal yàlla la fii la ne woon si ndaam ñoom ñoo dalal maami maamaali yaayi maamaali ñoom ñoo dalal kodulu lu tax mu génn fi moom dem sanc beneen dëkk ragal yàlla booba xam nga li xam si tunu ndaama soo bayee ba gerte gi ñor sa doom yi nga xam ñu ay waxambaane pour ñu nangoo jël xilléer yi ñëw gas gerte gi boobu si lu gasam da nga leen di daganalal pël yi ni ñu bëree nag da ngay def rek jàpp wenn yëkku nag yi du nee na yow
nag yi déedéet da koy sàcc noonu rek. da ngay ñëw jël ko kenn du ci man dara buñ ne gerte gi ñor nga bëgg ñu bëgg sa doom yi ñëw bayal la laa la histoire pire la la wallaahi dëgg la. dañuy dem ci xàll bi xànc gigéey si yu dëgër ñëw jàpp aw yëkk tër ko ren bi fees ko wékk ko si ron dimb yi la lakk da yooyu boobu lañ lay nangoo ñëw gasal sa doom boo laa kenn du la gasal te boobu maa la ko ñu kuréel li mu am si taaw kenn xamul nu tool mu gis ngas mi yéex mu laaj leen ko kenn si doom bi tontu ko ne ko nag lii waa dëkk bi di def foog ñu ko tere mu ne lu dëkk bi di def ñu ne ko lii si nañ la de dañuy jaay doole pël yi jàpp ci seen nag yi ren di lakk di lekk di gas mu ne moom dëkk boo xam ne da ngay ñëw jaay doole sa morom toppatoo soo sa réew dootul fi dëkk maa la ko ñu ko lii moo tax mu toog kooku gën am mu ne maa ngi dem sañ ci dëkk boo xam ne ku fa def loolu ma génnee la sama dëkk bopp laay looloo indi ngaan maa la ko ñu ko lu mu doon si ñëwoon moo jur ndax maa la ko ñu ko moo jur Asu Njaay Asu Njaay waaw Asu Njaay jur Seydi Alaaji Mandaw kon xoolal bàyyi Alaaji Mandaw xoolal yaayam ni mu sellee xoolal maamam ji nii Seydi Mandaw ba mu dee ko sa daal jëna fa la ñëw ñu ne xobal ñu fi na ngaan mu dem ni yaayam dalal ko ne ko dëkk baa sama kër gi kenn du la wax dara muy ndaal fa xam-xam boo xam ne ak tiitar goo xam ne ak daraja boo xam ne ñam ñi bi xamuñ ko waaye xamuñ ko ndax la mbiram xay bu la mu ne fa da jàngale xam-xam yi alquran di jàngale alquran di jàngale xam-xam juróomi waat da bay waaye nag ba yëfee jotee nag mooy keroog ba ko boromam ne ko na nga tuxu foo ngàmbil njëkk sa mbir daara waaw nga bee la njëkk sañ ca daal bul fàtte ne bi mu nee si daara ji sax mu ngi daara ji ndawam ci ruqam am na ñoo xam ne mën leen di jàngal loolu moom waaw si biir daara ji waaye bi mu ñibbee fële nag daaray boppam laa amee xam jàkki boppam ndax ba may dem si jàkk ji laaj ci ñu ne ko duñu fi noor bi ñun daal xottu seen nga leen fee teg rek waaw léegi sa ngaan bi léegi sax bu naaj wi tàngee ku ne da ngaa ñëw rek julli ñibbi waaw mu bëgg a changer loolu ñu ne ko goom nga lool fii say ni jaayee fi ne ak say maam liñ ne doon jógee ñu ne teen bi bu ngëccee dañ koy tëggal feccal ko teen bi indi ndox seetal lii tëggal la feccal te moom mbiram mi nanguutul loolu mu koy tere ñu ne tëgg fecc laay bañ dañ ko sonal de yaa ngi fàttali ko sa maam jooju keroog bu may sëy xam nga xam naa ko kay suñ maam la ñun ñëpp keroog dañ toxal xew mi jëlee ko kat baayam indi ko si kër gi Seydi Alaaji Mandaw ne toxal xew mi gis tëgg mi mu wax rek waaw tëgg mi mu bañ rek waaw suñ maam keroog dañ ko toxal indi ko foofu da sabaru commencé tëng ba booba leer gaa ngi sotteeg si kawam waaye booba dalagut ci xol bi reposé gut te nee na leer moo gën a ragal yëngutu borom ni mu ragalee nit leer ko gën a ragal leer gu dalagut boo ne tëf rek mu daw te bëggul leer gi dem mu wax alay sëriñ nag ma rootal sama satala bi mu root ko ba mu fees mu ne ko jël sama der bi mu téye ko mu jiitu mu toog ñu jël yoonu bàyyi laa da dox ba sa funax ba ñu jàdd mu ne ko lala mu laal mu toog fa julli ba tàkkusaan ak timis fanaan foofu bu bët set waaw bañ demee ba nga xam ne sori nañ ba déggutuñ tëgg mi si des sama am fanaan ci àll bi keroog ngir loolu du dégg tëgg mi kon moom foofu falu yaa xaalixal kaw ni bil xaq anta xam ni yoqin la ko waxoon wala yaa xaalixal kaw ni bil xaq bi laa abasi na ji daxe na joobay dak kon moom fawut faluwut mu def ko anta xam ni yoqin wala xalaatu bil xaq bi laa abasi anta xam ni yoqin fawut faluwut ci dëgg rek la machine ne ak lu mu yëg booba gisul kuñ koy ragalee diwa de bàyyam ba tax ñu ragal ko wala diwa di maamam ba tax ñu ragal ko wala fee la bokk ba tax loolu amul ko waaye boo ko xoolee sa bëri wàcc jëmmi Alaaji Mandaw ku ko mos a xool wàccee nga sa bëri du ma ne ku dund ak moom fanweeri at mosoo koy def jàkk seen bëri yi di ñeent kenn at ni ndax jëmmi leer moo toog waaw boo ndee moom da ngay sëgg de Alaaji Mandaw kay ku koy wax sa baat da jog si kaw gannaawam la waaye ku mos a toog moom runkum ngay def sa bëti woon ndax moom dafay ñu koy raamal moo tax ñu ko daan raamal nit ñi raamal nañ ko ngir dof de dañ ko doon raamal ngir bëgg a jëriñu waaw waaw maa la wax li seetal ko tam li nga lekk dootoo ko dégg ba àdduna tukki dootu amati benn taalibe dootu ko nangu benn sëriñ dootu ko nangu sax sëriñ bu ñemee taf la ñu lekk sëriñ mënut a matee loolu waaye kii jëmmi ji dafa mat léppam mu mat foo jaaree Alaaji Mandaw xam fa yàlla foo ko jaaree rek loolu lay day Alaaji Mandaw mooy loolu foo ko jaaree soo jaaree si tawhid bi sax am yàlla xam rasulullah waaw am na ñoo xam fa lañ jaaree soo jaaree si mbubbam fóot ko naan sax xam yàlla xam rasulullah
ndax sëñ man ndaw benn doom alay sëriñ dana ko nuyu ñu ne kii doomi sëriñ Tuuba mu ne ko sa bàyyi ma taxawu musuwaar allahu akbar mu ne ko sa bàyyi ma taxaw moo taxawu musuwaar te musuwaar fa ko daan fóot dina loolu doo dégg kuñ ko defal moo tax ñuy wax ne alaaji ma ndaw kenn la de yàllaa ngay maye ba léegi waaye li mu mayoon suñu maam mayetul ku nit lii rek la ñuy wax sañuñ ko de ah waaw konoon nii konoon ah bu ko maam doon may ni ko de def ni sama maam defoon léegi si loolu ah dafa boo leen dañu di ko wax waaw wax ci lii rek la du leneen dugg ci famille couleur leen bañ cubu cuub la parce que moom yàllaa ko cuub yàlla moo noon ñu waman moo ñu wone sibqata laay waman ahsanu mina laay sibqa wa nahnu lahu aabidoon borom daar ne ko wa habli abdika julli bi haqqil yaqiin ak ku mu sabiqan bi sibqati laay soxla wu man wéyoon sax wajal xobay daka woy woo réer na ma waaye am na beneen woy si buntu Basiiru danaa si ñëwaat waaye pour ma wax leen yàlla moo ko cuub moom ba pare jox ko mbalkam cuub mi muy cuubee bi sëppinóor rek ngay dégg moom muy cuub ay nit ku ma sa xendoog moom wala nga fanaanoon moom mu soppi la ci ragal yàlla ak si njub koo dëkk ak si gox da nga ko raw si loolu ba mu naw la loolu moo si man ñëpp moo tax réew mi fees tel ak ay kumul rijal xaarif bu mu la yembe lépp sa maama def na niiri may sanga ndaw yebal leen ci gox yi ñu taw dëgg la addunaa ngi foo mën a aw dafa fekk kooj sang bi muy penku bi muy ci xarfe bi ndeyjoor ak càmmoñ foo ci dem da nga fekk nitam te lim yar ci nit ba ñu am wusul moom te boole ca xam seen borom ne loolu na mu yem yàlla rek xam sang yàlla rek ko xam ay ca Medina la toog di wax ak borom dem ko koo xam ne wëllu yu képp lay dox nang ma si may téeméer junne ak ñaar fukki junne ak ñeent bala ñee leem suuf si loolu nangu na koo xam ne wëllu yu rek wëllu yu rek téeméer junne ñaar fukki junne ak ñeenti junne mu ne ko ñi nga xam ne xutbu la xataab dañuy dox nang ma si may ñett téeméer fukk ak ñett loolu nangu na moo tax buñ ne alaaji man ndaw moo la nàndal ma xam muñ la jox man ànd naa si xéemuma kooka ki doon nomeyaate moo ma xéem man muy borom daaru moo tax ñun kum yar duñ la kontoor duñ la weddi loo man di def ci njub duñu xéem ndax ki nga dajeet su la yaree ba pare dootoo yàqu su la xamalee dootoo réer daan na ko wax koo xam ne maa la yar te gànku la masala fàtte woo foo toog maa fa toog waaw su man na fu mu toog ñun ka fa toog dañ ko kontu mukk kontu de alaaji ma ndaw rek la ñuy gis si yow képp waaye nag njaboot gi bañ bëgg xam alaaji ma ndaw ñu dafa nekk ñoom de ah bisimilah jàmm waaw ñu alaaji ma ndaw la ñuy dund borom daaru képp la ñuy dund ku ñu mere moom moo tax nga mer ñu ku ñu tagg moo tax nga tagg ñu ko ah bisimilah jàmm kenn werante ko lii mooy ay mayam moom kay kasir kiraaman wa maftowaan bi la haddidin li saayi li saax kuramaaw yi ko yàlla boole duñ xam benn lim ci kaw suuf koo dégg ñu ne Daaru Salaam la tànkee lu mu baax dana ko gën a baax lu mu jub dana ko gën a jub lu mu tedd dana ko gën a tedd ndax fi mu tànkee tànkukaay pire la muy Daaru Salaam bii kon kuy taaliba la ñoo la di ma dégg na nga xam ne suñu kër gaa ngi wallaahi toog naa benn taalibe barki dem mu ne ma sama dëkk bii ma nekk doomu fi imaam doomu borom dëkk te sañoo def dara te tàggoo ñu borom daaroo lépp alaaji man dawa tax dara lépp lu ñuy def suma genre kenn du ci bokk woykat ba dem alaaj Baaba Asin daf ne ko foofi dem jumaa ja fa ne waaw taalibeem bu baax ba fa ne doy na kuy julli ba fa ne maa ko yéem Sëriñ Omar loo gàtt xale ba ñu jiital la si jàkk bu dee biram diina moom taalibe alaaji man daw leen seetaan la yéen a ngi may dégg fu ngeen nañu jiital leen donte soriwu leen sax la wax dañ leen jiital gox bu ngeen nañu ñaan loo leen kuy dénk yéen lay dénk ku si wut néeg yéen lay bëgg a dëkkat kuy luyee yéen lay bëgg a luyee alaaji man dawa de waaw borom daaru képp la fu ngeen nañu naw leen mooma de daf leen tànnoon njëkk ngeen di juddu naweru la naa rabbi arwa antu ashilwa ilal maarif yëpp borom daaru la nañ ko di wax jaajëf te da ñukki di ko jóoral te da ñukki ngir moom te da ñàkk ngir borom daaru salaam asalaamaaleykum wa rahmatullah waaye sëñ bi nee trop mu mooy lii lu gën yaa xam ne nga ne fi def loolu bu ko defee nuyu nañ leen siyaare leen ndokkeel leen wax ne wax jaangi noonu lu si jóg si yàlla lu si dëng si mati rek jaam la waaye ki ñuy waxtaanee moom ku jub la ku mat la
waaw ku xam yàlla la ku ko ragal la ku nangoo jaamu la tam ñun moom la ñoo roy kon ñu ngi nuyu bépp njabootam foo ne si kaw suuf rek ñu ngi lay siyaare di leen ndokkeel di la wax ne na nga gën a baqel sa sëriñ foo ne na ngay dund Alaaji Ndaw foo ne dëgg la boo na si réew mi wala bitim réew foo ne lu mu suri da dund si Alaaji Ndaw ndax xam ne mu ngi ànd ak yow si baatin sëriñ bu mel noonu ku yàlla jox nang di sant yàlla foo toll te dëggu gërëm te nga xam ki nga xam kan la ak yow noo war a mel mooy jub rek nga war a def ragal yàlla rek moo war a fees sa xol bi jikko ja rafet rek nga war a jikkoo foo ne loo ko suri na nga yëg ne yaa ngi moom yéen a ngi ndax moo waxoon ne mbindeefu yàlla yi butéel bu weex bu def ndox noonu lañ mel si man ku ne fa nga toll xam naa ko ca la nga ne xam naa ko ku ne waaw ku ne fa nga toll xam naa ko ca la nga ne xam naa ko ca la noonu wax ndax daal si jox firnde dana am taalibe bu koy siyaar si ñëw ba daabaale gii mu ramb koy lakk mburu mu ne ko foo jëm mu ne ko Daaru Salaam borom daaru lay siyaare ji mu jaay ko mburu ba pare yëgati këyitu ñaar fukk ne ko boo demee siyaareel ma kooku ñëw joxe mburu mi fàtte joxe këyitu ñaar fukk benn sotu Seex Ndaw ñëw di nuyu maamam di ko ñaan xaalis mu ne ko mu jël ma jox ko bii génnee këyitu ñaar fukk yi borom daaru téye loxo bi ne ko lakkatu mburu bi waxatoon la kii maay borom kon la mu wax ne fu ñu toll xam naa ci la nga ne bu ko kenn weddi dëgg gannaaw ñun fuñ ne xam ne si luñ ne nañ di nekk fuñ ne di ko dund si Alaaji Ndaw am njabootam texe tey texeel la asalaamaaleykum wa rahmatullah Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN na sikkal abonné Daaru Maam Omar da liggéey